professeur maa ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi lay fay sëñ Pape. professeur ba ma la ziaree ba pare may ziar tam ñi ñuy suivre parce que tam vraiment am na ñoo xam ne chaîne bi dañ koy suivre régulièrement vidéo bu dugg ñu seetaan ko duñ sote benn vidéo ñoo ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen remercier bu baax di la wax ne tam ku ci seetaan vidéo tamit bul fàtte mën nga koo story sa WhatsApp wala nga partager ko sa Facebook wala nga foo ko mën partager baax na pour keneen koo jàpp di mën na see jëriñu rek mu jëriñu si parce que loolu tam lu am solo la seetaan dara mu am solo nga partager ko parce que bu nit ñi di partager lu bari yi am njariñ yi dina dem ba yàgg dina suul yu ñàkk fay dañuy wax ci réew mi voilà te réew mi xam nga dafa bëri ay waxu kasaw te loolu dafa dominer réseaux sociaux yi moo tax ku ci gis dara lu baax muy vidéo yi ñuy def nii muy vidéo bu keneen def nga fexe partager ko foo mën a partager ko fa baaxee waaw parce que lu baax moo gën a bari ci réew mi mais réseaux sociaux yi lu bon lañ ci gën a partager mu mel ni réew mi lépp bon fekk réew mi bu fekkee da ngay sol sa daal di dox di dugg si ay kii yu am solo mi ngi fi am mais kenn médiatisé xamuñu ko voilà booy gëstu tey ci affaire mbay nii ci tool yi ay ferme intégré yi ay affaire yooyu da nga gis ay nit ñoo xam ni ñoo ngi jël ay millions wala ay milliards investir ko Sénégal yor ay tool ci ay ruq yoo xam ni route nationale jaaru fa autoroute jaaru fa kenn du leen xam kenn du leen yëg kenn du leen dégg te ñooñu amuñu benn présence bu doy ci réseaux sociaux yi nga xam ne ñoo xamante ni dañuy def ay modèles yoo xam ni village boo dem fukki jeunes mën nañu regrouper pour def même modèle ko defee dootu ñu fi nekk di jàmbal di xaar état mais ñooñu defaluñu leen promotion topp di def yi ñàkk fayda yoo xam ni kenn xamu ko saagante xastante bi ba mu suul yi nga yu baax yi moo tax ku ci gis lu baax rek bul hésiter partager ko voilà ñu leen fàttam numéro professeur bi ñu joxee voilà du pour tamit di ko dafay appel direct waaw da leen si def ay audio WhatsApp moo gën a baax quoi voilà professeur tey nag li ñu bëgg waxtaane mooy si wàllum rubrique économique papaya waaw koo xam ni xelam dem na ci mu bëgg a def business ci papaya te xamul nan la ko war a defee yow boo ko doon conseil tey lan nga koy conseil waaw sëñ Pape bu dee papaya moom li ma ci conseil nit ki mooy li nga waxoon rek papaya moom defe naa mbay mi moom moo ëpp rentabilité parce que maa ngi gis yenn experts ñu wax ne 1 hectare de papaya rek bu nit ki defee ay millions yu bare mën na cee génn te gars yi nag seen xel demul foofu te fruit la boo xamante ni boo ko bayee moom du taxaw commerçant yi ñoo koy jënd si ci biir tool bi bu dee xam nañ ko boo leen ko yëgalee donc ça rek pour wala ni waa c'est vrai bu fekk gars yi dañ non du taxaw te boo génnee mën nga ko jaay bi du taxaw ñuy jaayaat donc te hectare bi ay millions yu bëri la donc nit ki war na ci mën a liggéey war na ci mën a développer lu am solo bu fekkente ni mën nañoo jublu ci mbay mi comme ni ko waxee nag mbay mi nag moo ëpp solo parce que lu mu bon bu fekkee am nga rentabilité gisoon naa ko ci ay daaw jéeg ma daawati jéeg ay ñoo xamante ni ñu ngi investir ci papaye ci àll bi def ay 1 hectare 2 hectares yu demee noonu donc hectare bi lu mu bon mën la génneel ay 50 tonnes wala yu demee noonu ci année bi rek wala par hectare donc te loolu boo ko jaayee xaalis bu weex taalal parce que papaye par kilo nga koy jaay wala daanaka par doom la rek parce que doom bi day kii lu bari donc bu ko defee rek nga xool ci variété ban variété ngay dugg am na variété yoo xam ne gaaw nañ maanaam yàgguñu am na variété yoo xam ne papaye bu gàtt la du nekkul bu njool bi xam ne boo ko witti doo am problème yooyu yëpp da ciy am donc loolu ki mu intéressé mooy dem gëstu ji lu mel noonu parce que ñun du sunu domaine carrément léegi nag boo ko jaayee boo ko amee ba pare non seulement mën nga ko jaay ci hôtel yi mën nga ko jaay ci restaurant yi mën nga ko jaay ci surface grande surface yi donc bu la neexee tamit mën nga ko jël di ko transformer def la transformation mooy def ci ay confiture ay nectar ay yu demee noonu waaw ay def ci ay tisane bu la neexee sax parce que même xob yi mën nga ci def ay tisane comme ni nga waxee nii c'est-à-dire bu fekkee da nga koy bàyyi xob yi mën nga ci def ay tisane yoo xamante ne day faj parce que waxoon nañ ni day garab yi li mu mën a faj dafa bari man sama genre gi moom su ma ko bàyyoon xam naa ne garab gi yëpp dama koy utiliser dama koy jaay xob yi dama koy jaay reer yi dama koy jaay xas bi dama koy jaay parce que xam naa yëpp bu nekk li muy faj donc waaye moo tax la connaissance mooy xaalis gis nga connaissance Pape xaalis du xaalis mais connaissance moo lay may xaalis dama koy wax sama doom yi man leen ci sama jàngat mën naa juum nag parce que nit ki doomu aadama la rek mën naa dama juum mais nee naa leen El Hadj Malick radiyallahu Cheikh Ahmad Bamba bàyyiwuñ fi seeni sët ay millions bàyyiwuñ fi xaalis seeni sët doon na wuñ fi xaalis seeni doom sax doon na wuñ ci ñoom xaalis mais tey kan moo leen ëpp xaalis kenn ëpp leen xaalis lu mu leen bàyyi parce que xam-xam la leen bàyyi savoir boobu tey mooy dox ba bañ am leen donc nit ki mën na bañ a am dara
am xam-xam mais xam-xam boobu boo ko exploité mu jariñ la soo ko exploité wul nag xëy na comme sama genre gi am nañ xam-xam mais doo exploité wuñ ko mais bu ñu ko exploité woon tey mën nañ ci am lu nekk comprendre mais xam-xam mooy lépp léegi nag xam-xam boobu nga xamante ni ñun xëy na am na luñ ci xam di ko baaxee doomu aadama yi defuñu ko tamit pour garder ko wala pour nangam mais dañ ci def tamit pour nit ñi mën cee jariñoo parce que tey ki nga xamante ni tey dégg na émission bi Pape dem lijjanti benn hectare papaye gëstuwaat ci papaye dem def formation laajte ba kooku bu ci yoree ak njabootam mais ñun tiyaaba lañ ci mën a am mën naa am sax duñ ko xamul la duñ ko gis du wér nga wax parce que am na ñoo xam ne vidéo yi ñu ngi ciy fajoo te woowu ñu xamuñu sax xamuñu leen dëgg la mais lan lañ ciy sàkku ñun barke bi rek lañ ci sàkku ak tiyaaba ak ñoom ñu wér sàkku wuñu ko ñu woo duñu gërëm wala ku ñu nangam démb am na ku ma woo naan ma boo soxlaa témoin man maa njëkk sa témoin xam nga man ko non man ay yooyu man yooyu ci yooyu laa doxul comprendre nit ki nag mën na maa woo félicité ma la nangam ak may ma encourage ñu xam li ñuy liggéey chaque jour comme boo jéggi may envoyé chaque jour waa kay loolu daf ñuy motiver daf ñuy motiver mais dafa am ñoo xam ni dañuy dem ci ay nit filmer leen ne nañ def témoignage pour ñu koy teg ñëpp gis ko loolu pour nit ñi di gën a ñëw ci ñoom waa kay lu valable la sax ku neex nga def ko mais approche bi fii du loolu waa kay toujours loolu laa leen wax ñun bu dee témoignage rek am nañ ci ñoo xamante ne wax dëgg yàlla ci yéen ñi seetaan rek mën ngeen di ñoo témoin loolu la ñuy gis sa moo tax ñu la koy proposé boo bëggee témoignage mais ñi ci des nag am na yoo xam ne mën nga fay nit mu témoigner la loolu du dara waaw loolu yomb na Sénégal gii loolu yomb na waaw kay yomb na fi fay nit mu la ba ma fa demee nangam nag expliqué fekk li muy wax war na ko diggante ak yàlla dara amu ci bien sûr donc yooyu nag nañ koy moytu bu ko defee Pape kon dañ koy def rek te yàlla tax donc nañuy fexe surtout les économies yi ñu fi joxe ñi ko mën a exploité nañ koy exploité donc 1 hectare de papaye ku ko fi defoon léegi nga génn ci normalement soo amoon 1 hectare nga def genn wàllu hectare 0,50 wala 0,10 wala yu demee noonu donc yooyu yëpp waaw kay mu ngi noonu soo demee aussi ci connaissance bi comme bi ñu yàlla may tamit boo ñëwaatee ci wàllu cosmétique am na ay saabu mën nga ci def saabu gis nga saabu papaye dafa am saabu nangam yu demee gis nga yooyu yëpp dafa am donc yooyu tamit bu boobaa yow mi koy bay loolu mën nga koo transformé waat gis nga donc amul looy sànni daanaka amu ci donc kon xam-xam ne daal mi ngi fi daal ni ko mën a waxee Pape donc li ci des nag mooy volonté ak góorgóorlu bañ xaar ay financement xaar financement xam di nga fi yàgg waaw da ngay commencé li nga am rek bi ci des nag may yokk may tëjee mooy toujours dama koy faral di wax rek dama naan na Sénégal dañoo naqaree waxee da ngay wax lii tey indi projet bi lii nii ma wax nii tey am ñoo xam ne boo demee ñu la ko wax da nga leen defay lu bare rek pour ñu wax la ko léegi da nga ñëw wax ko doomu aadama mu naan moom lu ko wootee def lu ko wootee def léegi nit ñi noonu la ñuy def ok fekk ñun li ñu fi wax léegi mënuñu koo def ñu am na ci luñ nekk li nekk sax dañoo ëpp doole donc moo cee boole leneen ak leneen donc Sénégal loolu moom mooy sunu problème dafa am sunu benn waay boo xam ni benn anecdote ma nett rek ko xam naa gars yi dinañ rey waa ji amul jabar mais gars yi dañ ko bëgg a may soxna soo nekk kaay ma may la diw kaay ma may la faatu exemple faatu ngeen baal ma boo nekk kaay ma may faatu mu ne amagul jëkkër nga rek mu ne di ko fi téye ba léegi waaw façon xalaat yu moom loolu lay xalaat soo nekk kaay ma may la diw mu ne lu ko fi téye lu tax amagul jëkkër soo nekk kaay ma may la diw dafa tas da mu lu ko jëlee sa sëy ba léegi nag kooku nan lay def ba takk jabar bu fekkee ku yéex a am jëkkër rek kenn dootul takk waaw naan am na problème bu tax mu yéex a am waaw kon kooku du ma sax ku jógee ci sëy ba mun la lu ko jëlee ci sëy ba léegi moom bu xam loolu moom du takk jabar waaw loolu mooy dafa am ñoom nag lu nekk rek côté ñaaw njort bi la ñuy jiital de trop doosu ñaaw njort bu ndaw baax na ci doomu aadama il faut muy njort tamit loolu moom nature du nit la waaye su ëppee rek baaxul dafa lay indil maanaam doo dugg si dara gàllankoor waaw parce que lu ñu la wax rek ñaaw njort ngay jiital doo dugg si dara bari na jigéen ñu sëy ba tas exemple tey li leen téye sëyaat mooy que ni jàpp nañ ni lañ doon dund ci sëy bële bëgguñu koo dundat d'accord waaw ñu ñaaw njort wóorootuñ kenn léegi dañ naan góor ñëpp a yam waaw tamit góor ñëpp yemuñu léegi nag boo defee nag waaw sooy ko ci mer loolu ngay wax góor ñëpp a yem wala gis góor gu mer benn jigéen ñëpp a yem waaw xam nga ni kat am na ñu seen sëy yu neex ku ñu neex heure yow yaa tombé foo xam ne xëy na baaxul jéegi de ngay xalaat tànnaat fu baax góor ñëpp a yem kay koo dégg mu koy wax papaam ak jëkkëram la xool ni seen jikko neexu ko mu ne góor ñëpp a yem koo géey ma jigéen ñëpp a yem tamit yaayam ak jabaram la xool seen jikko neexuñu ko mu ne jigéen ñëpp a yem ma seetaan barki démb dama seetaan ci internet bi benn affaire bi xoromu jigéen ñi dañu
góor ñëpp ay lan lañ ay xar lañ. waaw la yow. benn paa bi ko ba may nga sa baay xar lan ngooj bala nga koy. daa gis ni yaayam daa yëlifoon papaam. waaw comme ñu la fi jëkkëram rek. ñu defe ne comme ñëpp noonu lañ mel. waaw mais góor ñëpp ay xar lañ. paa bi di ko ba may nga sa baay ngooj bala nga koy jógee. waaw la ko dëgg de xar bi ngooñ lañ koy boo wax de xamal li ngay wax xam nañ lay toll. waaw loolu la moo tax ñaaw njort baaxul sax ci doomu aadama la yaa sax bëgg ko. mën nga ñaaw njort ci benn affaire nag ci lu ndaw quoi pour réserver. waaw mais bu ko fësal wala bu dëkkee ñaaw njort. am na ñoo ñaaw njort loolu luñ gis dañoo ñaaw njort. dëkkee boobu li nga wax. léegi nag bu ko defee nag loolu da lay indil soxorte. da lay indil baare ci sa mbir xam nga tey Pape bu ñu doon liggéey maag yow nga am benn contrat boo signé sax. ni ma professeur signé fii de ndax chaîne bi kat am na nang man su ma ñaawee njort. waaw te man Pape day liggéey sama kaw. noonu la ñuy fonctionné léegi nag bu defee loo xam ne xëy na sax ñun ñaar ma noonu lañ ci am bénéfice mais ñu jaaree fay. noonu nag la doomu aadama yi di fonctionné. loo wax ne il faut ñu ne la ci dose boo xam ne dañuy am maanaam ñaaw njort bu ëpp te ñaaw njort bu ëpp baaxul. doomu aadama mi ngi mel ni rek mer nit il faut muy mer léeg-léeg. waaye dëkkee mer baaxul doo mer foo toll. nit il faut muy kontaan di ree mais nit comme foo ko fekk day ree rek baaxul waaw léegi la ñu ne déw dafa mais neex deret gopp baaxul loolu tam di ci waye di lay dugg di mer foo toll tamit maanaam ci bon xol lay dugg loo gis yonent bi li mu jàngale diggu doomu waaw nit da ngay nekk da ngay diggu doomu ci lu ne moo ko defee mooy nekk nit koo xam ne dañ naan nit ku daa sévère fekk sévère du soxor sévère mooy ko diggu doomu lu nekk du ci jéem a dem gauche du jéem a dem droite day nekk ci digg bi voilà foo ko gis du nekk di xaqataay fu mu toll xaqataay fu nit kuy xaqataay fu mu toll baaxul. comprendre nga mais nit kuy fu ñaaral fu mu toll baaxul. baaxul voilà loolu c'est très important ñu xam ko. te nga wax sànq tam lu am solo. xam-xam dafa am solo. parce que xam-xam mooy xam or. xam-xam mooy xam jamaa xam-xam mooy xam pétrole. xam-xam moo leen di génnee. mais yooyu ñoom xamuñu xam-xam. mais xam-xam moom. mën na leen luqat ba fu ñu nekk mu fekk leen fa génnee leen waaw kon xam-xam mooy priorité mooy lépp am solo nga wax sànq non ku xam amoon ñàkk ko boo amee xam boo xamee rek am nga lépp waaw boo xamee rek am nga waaw voilà mais mun ngaa am te doo xam waaw mais ku xam am waaw loolu am solo la moo tax usines yi dañuy jiital xam-xam lu ñuy dugg même boo newoon damay dem di bàyyi mboq bul tëb rek dem jëndi sa mboq dem ci tool ma da ngay ji demal nga defi formation nan la ñuy bayee mboq fan ngay jëlee semence bi gën ci semence yi fan la am nga dem jëli ko semence boobu nan nga ko war a entretenir nan nga ko war a dencee maanaam tool bi nga koy ji suuf si lan la mboq mi garab mboq bi soxla ndax loolu mi ngi ci suuf si nga dem xool ba xam sa suuf si nga ko war a ji am na loolu fi nga ko war a ji ndax am na ndox mu doy yooyu yëpp conditions yi favorable yëpp pour mboq bi boo fexee ba jàng ko ba xam ko yow boo bàyyee mboq à côté keneen am tool mboq à côté seen tool yi dañuy am différence bu rëy par rapport ak ki nga xam ne mi ngi def te xamul différence bu rëy lay am moo tax xam-xam professeur li nga wax noonu mooy lépp lu jar a ñaax jeunes yi ñu si concentré wu la voilà kon xam naa ñu bañ ko gën a guddal di la bàyyi fekkee am na loo bëgg a tëjee vidéo bi mu nekkoon dernière vidéo de la semaine bu ko defee ñu jox rendez-vous ñuy suivre ba semaine prochaine incha allah waaw bu ko defee ñu koy wax Pape rek ni ñuy nuyuwaat ñëpp di leen baaluwaat àq rek ci xam-xam yi ñuy génnee di ko baaxee doomu aadama yi ndax it nit mi ngi ciy jariñu damay faral di wax ni bu doon benn nit sax jar na ko jarti xeeb keroog dama nekk ñàkku rab di dox nii benn waaye wàcc ci otom ñëw nuyu ma daal di sant gërëm daal ni vraiment ñi ngi jàng ci vidéo yi te mag la du xale kon loolu rek doy na sant yàlla loolu ku mu doyul rek dara dootu la doy ci àddina parce que àddina dama ko faral dafa Pape du xaalis du dara mais yëpp moo am solo xam nga magum jëmm moo xam ne romb na la auto vitré tente su ko newoon du la faale daal professeur yi ne rek yoonam dem waaw mais dafa wàcc oto ñëw jox ma ñaari loxo wax ni ma ñi ngi lay siibu ñi ngi jàng ci vidéo yi ñi ngi ciy jariñu nang xam nga loolu ku mu doyul dara dootu la doy donc loolu rek jar na def vidéo yi ba dee donc bu ko defee nag kon ñu ngi leen ci gërëm di leen sant di ñaan luñ ci joxe rek yàlla na ci yàlla def barke loolu rek moo ci am solo yàlla buñ ci gis suñu bopp yàlla lépp nekk yàlla kese daal moo ci am solo waaw defe wuñ ko pour wane xam-xam wala pour wane ne ñoo fi ëpp xam-xam def ko defee ak modestie waaw def ko pour jaamu ci yàlla rek wutuñ ci leneen luñ ci fekk nag ñoo xam ne bénéfice la rek ñu loolu yàlla baax na insha allah ñi ci suivre tam lu ci nit appliqué rek résultat yi ngi ci doon séntu yàlla na ko am yàlla ko am loolu rek ci am solo jërëjëf professeur jërëjëf sëñ Pape merci